Ay Woma Woma Ay Woma Woma Ay Woma Woma Ay Woma Senegal Woma Ay Woma Woma salaamaaleykum sama gars yi ni ngi ñuy ñëpp di leen ziar di leen dalal ak jàmm suñu émission Sportcast 221 tey dañoo am ay expertu lamb quoi xam nga ñoo wax si lamb ji comme que lamb ñoo gën nañ cee wax depuis combat saison bi passé waaw depuis combat franc bi boobu lañ gëj a wax si lamb ji quoi mais tey ñëwaat nañ waaw comme d'habitude man la Mamadou Ndiaye ñu may naan Big Mo maay invité sama doomu ndey As Malick ñu ngi lay ziar As lu bees. waaw bi ma waaye delloo ziar maa ngi lay nuyu di nuyu El Moussi xaw ma Baye Moussa moom mu fekk ci kaw waa di bëgg ñëpp muy suivre live Sportcast waa di leen nuyu di leen ziar waa di xaar ñu dugg ci émission bi nag ñu mën a yaatal ndaxte am na luñ jotoon a joxe ci combat bi donte mujjul jàll Sportcast mais yow fekk woon nga waa ak Moussa Diop yow it ñu ngi lay ziar si loo nekk. waaw big maa lay bëggee di la ziar tamit di am kontaan bu baax ci dara bi di nuyu As di nuyu say abonné ñu lay suivre ñëpp di xaar ñu dugg ci combat bi yaatal quoi incha allah. waaw su ko defee ñu daal di ñëw wax si combat démb bi entre Prince ak Mor Kankang defee waa Pikine moom namoon nañ ndam As waa Pikine namoon ngeen ndam de esaay moom yéen a jubile démb moom yéen a kii mais As yow noo gisee ñaari mbëri surtout Mor Kankang forme yi ñu indi noo gisee ak préparation lamb ji noonu yow noo gisee ñaari mbëri ni ñu duggee si géew bi quoi. en fait bala maa dugg ci combat bi nga ne waa Pikine namoon nañ ndam waa Pikine ci ndam lañ dëkk. waaw nga naan waa Pikine namoon nañ ndam. di combat yu mag yi de combat yu ndaw yi combat yu mag yi moom loolu lañ ci ndam. nëmb ñu ndam ci ndam lañ dëkk daa fekk ne daa am bis yoo xam ne du suñu bis rek ñu ñëw ñàkk ko mais lu ñu naqari woon gis nañ yaakaaru Pikine ju génn pour fajal ñu kon xel dal na quoi mooy la ndax relève bàyyi si waaw moo wax ci ñaari préparation ñaari mbëri moom yaakaar naa ne ku leen gis démb di nga xam ne ñi ñaari athlètes yi pare lañ pour wàccoo nañoo bis bi quoi bu dee côté mobilisation mobiliser nañ seen entraînement ku gis seeni shooting bañ defee ay shooting da nga xam ne ñaari mbër yi kenn ku ne ni nga waroon a def yëpp def nga ko yaag sa staff en fait Mor indi na doole indi na forme état physique bu baax la indi démb kenn amul loo koy balaame foofu Prince waaw njool la moo xam ne si ne moom macha allah bu génnee taxaw da lay fàttali maam ay ñoom Tyson bindu yu rafet yi ñoom da lay fàttali bu génnee taxaw moom da ngay sentir carrément ne waaw kii am Tyson mu dellusiwaat la si laamu rek waaw moo tax ñaari mbëri moom waaj nañ indi nañ doole indi nañ physique indi na waaw wàccoo nañoo ko bis bi quoi mooy loolu waaw côté boobu moom jàpp naa ne ñoom ñaar ñëpp ñoo ci yem quoi indi nañ lépp quoi mais en fait mbëree ndaam ak njool la woon waaw di làmb ju neex li leen amateur yi doon xaar rek ñu indi ko ambiance def bëree ñoom ñaar ñëpp ñu ñëw wane jom wane fulla wane fayda ba làmb gi mi ngi jeexee waaw ñu xaar nag ñu dugg si biir combat bi kon. voilà Moussa yow noo gisee ñaari mbëri ak kii Prince préparation combat am bi yow noo ko jàngatee. waaw Modou comme ni ko As waxee rek macha allah dem moom seetaan nañ làmb ji surtout combat yu ndaw yi tamit neexoon na trop xam nga ñoo ñaari mbëri kenn ku ci nekk liggéey nga aussi tamit def nañ mobilisation tamit xam nga stade bi feesoon na neexoon na trop wax dëgg yàlla dem moom amateur làmb yëpp dundal nañ làmb quoi ak saison bi dem ubbeekoo nii ñaari mbëri tamit liggéey nañ bu baax waaw Mor tamit xam nga combat moom sax bu ñëwee moom day indi forme indi lépp mais démb noonu la mënoon a demee quoi Prince tamit macha allah
waaw ñoom ñaar ñëpp daal liggéey nañ macha allah ni ñu ñëwee ci làmb ji daal ak niñ ko bëree tamit neex na am na xeex am na bëree comprendre nga donc nekkoon na journée bu neex daal waaw dem moom képp kuy bëgg làmb lu kuy dund làmb rek kontaan nga quoi ci ñaari mbër yëpp nag sa côté bépp waaw. voilà su ko defee ñu daal di ñëw si combat bi léegi man am na lu ma si jot a seetlu quoi ndax Prince moom xam nañ ne moom sañ-sañ lay bëre waaye daa mel ne moom xaw na déglu conseil yi ñu ko doon jox naan làmb ji làmb expérience la ndax moom da ngay gis ne Prince xaar na tuuti quoi moom xaar na xaar bañ songante après la xeex bi soog a commencé jàpp nga ne Prince jàpp nga ne yow As jàpp nga ne Mor Kang Kang dafa indi stratégie bu différent wala Prince moo ko xaarloo quoi yow noo ko gisee pour yow loolu stratégie la woon wala ñàkk pexe. Modou daa mel ne si commencement bi da nga ne Prince dafa sañ-sañ lay bëree. non Mor Kang Kang laa bëggoon. non kon da nga jiw kon d'accord waaw Mor sañ-sañ lay bëree. Mor ku ko xam depuis waaw petit combat ba ni muy bëree time ba muy bëree ñoom Aline Sey bi dëkk yëmbal boo yooyu. da nga xam ne kii nii combat mi yëpp sañ-sañ la boo gisee combat mook Aline Sey junior. da ngay gis ne boobu Mor maam dafa gën a bare Aline Sey mais boobu bu doon dafa përeeg mbër mu mel ne Prince combat boobu da koy ñàkk ndax dafay wàcc di flexionné ba ci suuf di jël Aline Sey pour tuur ko nga xam ne kii nii li mu def nii dafa risque de trop quoi waaw muy bëree mbër moo xam ne moom dafa naw dooleem si biir bëree mais démb ñëw na déglu surtout dafa bëri mbër moo xam ne daf ko surtout relance mu ñëw déglu après bu ñu leen arbitre yi soññiwaat leen ñu xam ne ñoom ñaar ñëpp xam ne. waaw mais loolu daawuñu ko gis si Mor. daawuñu ko gis si Mor mais xam nga lu tax ñu gis ko si Mor kim jàkkaarlool la te boo xoolee démb Prince dafa wàcc ba tolloog Mor def garde normal taxaw jàkkaaroog moom kooku day naqaree song ndax foo jógee daf lay gis njool mu wàcc ba jàkkaaroog yow day naqaree bëree. loolu nag moo tëj bëree Mor moo tax Mor ñëw taxaw déglu ko ndax foofu amuloon bun leen nga mën a def. yaa xam lamb waay yaa xam lamb waay. Moussa ñu ngi lay ziar de. yal na yàlla na ziar. eggali leen nga mënoon a def xeex ak moom mu xaw a jaxasoo buntu fee nga mën a am dara mais démb Prince ni mu dikkee pour Mor jumloo ko ba am si moom ndam dafay xaw a jafe quoi. kon daal yow jàpp nga ne taxaw Mor taxaw di déglu Prince yow jàpp nga ne loolu ñàkk pexe la du stratégie parce que Mor bari nañu ko doon wax ni ngay bëree nii soo ko bëree sa combat démb bii nii dañ lay daan bu yomb parce que moom sax donc ñu bari dañ ko doon conseil mu demee expérience xaar déglu xool lu Prince di indi waaye yow ni ngay waxee nii dafa mel ne da nga ne. Prince Mor dafa perte combat bi d'avance depuis sa signature contrat ba mu ne moom benn interview bu mu def ma seetaan ko mu ne man sama yaay dana ma combat bi boo arrière ma bàyyi la. mu ñëw bëri waale ak loolu déedéet lamb warante la gis nga mbëri ndaw yi boo gisee ku mel ne Boy Niang raw leen si benn côté loolu la Boy Niang li muy signature ak li muy bëri dafay wuute mën na la signature ba nga ne kii bu ñëwee day reyante ak yow. mais bu ñëwee si combat bi day def ay stratégie boppam yoo xam ne si la yaakaar pour am ci ndam gis nga lamb warante la tey mën na signature ne du ma la arrièreal benn pas mais bu ma gisee ne tey jii baaxul kii def na écran taxaw fu ma jaar damay def ay déplacement pour jéem a xool buntu ba xam dinaa am nu ma mën a def pour jumloo ko ndax njool mu égaré tey Mor amuloon benn chance pour mën a jëli Prince ba àgg ko fu sori pour mën a am ci ndam si combat bi. yow yàlla mel ñu ngi lay ziar yow it xaw ngaa gëj ci affaire yi de wala lamb ji nga doon xaar. non dama tënku woon El Moussi Bécaye Mbaye maa ngi lay ziar As. Bécaye Mbaye. As maa ngi leen di ziar. yow Moussa yow noo gisee combat bi kay noo gisee combat bi Mor xaar bi mu indi daaw ñu ko woon gis si moom de. non Mor As li mu wax moo nekk dëgg Mor benn erreur la def mooy njool ak ndaama fu ñuy bëre njool saa yu njëkkee jàpp ndaamali maanaam exemple comme démb
da ngay gis ne Prince moo njëkk a jàpp saa waay nu mu tuddati Mor Kankang njool fu mu njool maanaam le fait que kee ëpp ko relance yow koo xam ne yow dàppoo ko bëri ëppoo ko doole te pare man Prince dama koy suivre Prince dafa mën a bëri léegi benn problème mu am mooy que yow koo xam ne Modou dàppoo ko bëri ëppoo ko doole ah ëppoo ko ay cër kooku bu jàpp kooku bu la njëkkee jàpp da lay xañ nga jàpp Mor pour man Mor li mu indi dem képp ku mu bokkaloon taay yow gis Mor xool photo bi nga def fekk ginnaaw est-ce que yaa ngi gis état de forme saa waay. waaw non loolu moom xamoon nañ ko moom te Mor yàgg naa bëri ay non njool moom pour bëri gu tolloog Prince peut-être waaye non pour man Prince déjà mënoo jóge ci Tapha Mbeur ah daan kii bëreeg Diop de nga naan da ngay jëlaat Prince déjà man jàpp naa ne bokku woon ci plan de carrière wala mënoon nañ daj ci kanam dafa waroon forcer génn di wax pour jéem a bëreeg ñu jox ko chance ci kaw bon pas ci kaw a kaw mais gars yi jox ko chance mais pour man Prince bokku woon ci plan de carrière franchement pas man dama doon xumbal ci stade yi rek waaye wax dëgg fa yàlla maanaam yow liñ fi campagnal Mor yëpp yow sañ ngaa wax yow. waaw mais man maa ngi ñëw sax man Sa Thiès sax ak Modou Lo dama koy campagnal yow loolu du problème mais maanaam li ma la bëgg a xam même ci face à face bi déjà ñi xam as tuuti lam bañ nekkee ci face à face bañ taxawee rek yow déjà question bi njëkk a posé mooy da nga naan Mor Kankang fan lay jaar Prince te Prince dafa mën a bëri pour man erreur boobu kese la def le fait que saa waay njëkk koo jàpp à part loolu taxaw bi mu taxaw xaar il fallait que mu taxaw xaar parce que yow koo xam ne yow dafa njool maanaam bu wàccee suuf ba tolloog yow cadre la yow fooy jaar doo dem tamit di saraxe sa bopp da ngay jël sa temps voilà xool ba xam bu buntu amee am na bu buntu amul tamit nga gérer waat après man je dis que Mor ni mu adapté combat bi baax na juste que waru woon ba erreur boobu kese la def waru woon comme ni As wax kee waru ko woon njëkk a jàpp. kum tollu erreur boobu kese laa xam ne def na ko à part loolu moom naa waa léegi biñ jàppante moom Mor encaissé na coup yu bari mais gis nañ ne moom bañ na quoi moom bañkat la moom gis nañ ko. ba pare Prince maa ngi gis muy Lac de Guiers bu laajee Lac de Guiers da koy dóor mu daanu Prince bi ma deuxième combat ma koy gis bi ma deuxième combat bi ma déjà Prince erreur bi mu njëkk a def man je me dis que Prince ak taille bi mu yor comment ça se fait que Mor Kankang di dugg ci centre de gravité di ko dóor di ko. Mor dafa gaaw boy loolu c'est pas logique ba pare même Modou Anta ñoo xam ne yow yaa leen ëpp rallonge ëpp leen lépp yow dinañ dugg ci centre de gravité dóor la ba génn ngay soog a mën a dem fay loolu yow boo taxawee ak Lac de Guiers naan da ngay xeex ak moom da lay dóor nga wàcc pour man naxaar ama neex ay talpa loolu la war a def. d'accord ma de. kookal la. madame d'accord ma de li nga ne Lac de Guiers daf koy dóor mu wàcc man d'accord ma de. non ci xeex. maanaam xam ne man. loolu kenn mu wàcc moom. non su ma la nee dóor mu wàcc c'est une façon de parler mais man li ma la wax mën naa la ko argumenté maanaam le fait que Modou Anta ak Prince ak kii Modou Anta ak Mor Kankang xool taay bi kii maanaam ñoom dinañ dugg ba génn dóor ko benn ñaari coup nga gis saawaay soog a mën a dem fay te loolu du yoon. man foofu xam nga lamb yi dafa bokkul quoi. waaw tey bëreeg sa morom sawara gi jëmiñ bi par rapport ak booy bëreeg ay Lac de Guiers yi nii sawara boobu nekkatul si ñoom de. beneen bi mooy Lac maanaam déplacement bu Mor Kankang mën a def déplacement boobu Lac mënu koo def. Assane la yàlla ñu wax dëgg bo lamb da nga analyser il faut nga bàyyi gars yi normalement gis nga Prince mi ko mo la gem Prince tey boo ko jox da nga ko jox moom ak mel ni Moussa Ndoye non mais def na wallahi d'accord naa mën na bërewaat yeneen combat maa ngi la dégg doo ko jël Lac de Guiers maa ngi ñëw ki la yàlla wax dëgg yàlla min Mor Kankang Prince war woon nekk yoonu lamb Mor Kankang dafa waroon jël maam Luis Ndiago wala mu dem xooli mais kaw gu rëy ñeneen parce que Prince dem fausse garde ak garde normal fausse garde la ak garde normal démb maanaam même boo indi woon téeméeri Mor Kankang Prince dañ ci daan dem ñibbi njool rek doole la sagotuma tamit nga ñëw indi mbooloo ma nga xamante ne maanaam tey dañ la gën a puus
Prince xeex bi desul la. waa Pikine Démb neewoon nañ Prince du taxaw ak waa ji de loolu la ñu non waxoon. démb ba bi ne Philippe jàpp nañ ne combat bu yomb lay doon. vite dafa fait. toog say tànkam tegal Mor Kang Kang tableau. ñaare am Mor Kang Kang jébalu si wala Mor Kang Kang reculer jéggi saako yi. première heure bi Mor Kang Kang li ko def mooy ki ko toogal 16 kooku kuy cuune kenn gën laa doon cuune kuy ngaak kenn gën laa doon ngaak. règlement bi dana la mbër kenn ko dóor si loos. d'accord waaw. est-ce que ñu koy dóor si loos sànni serviette bi arbitre bi day àtte ñu jox kii avertissement. mbër waaw. doo ko yóbbu gën mbër loos ko yoon de. waaw. loos kenn ko doon mbër doo ko yóbbu ci làmb gën ko ëpp yaa gën a ëpp mbër mi pression loolu maanaam entraîneur du mel noonu. entraîneur du mbër mi loolu pression président nga war a dal xam règlement làmb bi ko presse jot na ko mot 11 coups ci loos entraîneur ba baa ngi toog. waaw mais loolu lu tax mënuñoo def recours lu tax mënuñoo def recours. non loolu recours amul ci. recours c'est trop tard day sànni serviette bi si biir géew bi arbitre bi atta làmb ji moo moor ñëw mën a ko bul doxati maanaam si centre bi gratuit maanaam kii maanaam prince booy doxal latéral bu la fixé tee nga xam ne carrément fixé fu mu la fixé baaxul jekkoo Fallou mi doxal leen ma ko ay kër waay. doxal latéral heure bu Mor Kang Kang reculé prince da koy gën a tax parce que njool la boo gën a taf ërsal ko mu ngi mel ni tey ngay xeex ak nit ngeen tegante dënn mu sut la da ngay bëgg mu sori la parce que la ni mu la tiimee du la arrange parce que yu xam bi ngay yu xam maanaam da ngay am problème xool seen signature bi maanaam tey bi prince bi ko prince ni tiim ko nii Mor Kang Kang dafa bëgg maanaam prince pousse pour am écart li mu indi démb du woon pour prince dafa waroon nekkoon ay classe kaw bu gi ay classe kii mu doon sa cat Daouda Fall ak maanaam tey maanaam ay classe Talfa. moom loolu la mën a indi quoi moom déjà benn style la am benn style de bëre la am ba noppi kee da koo sut moom ban stratégie la mën a indi bu dul boobu moom noonu la. man de xaw ma foo ko jëloo combat bi mais yëkkati na ko ba si kaw yëkkati na ko ba si kaw saa yi bañ. loolu maanaam xam nga démb duñ taxaw ak moom fat te demeewul noonu. man loolu laa d'accord man dama d'accord ne moom dafa war woon a jël combat bi. voilà. combat bi ba mu ko jëlee laa ne man Mor dama koy subat Mor dama ko yàgg a toog. man combat bi ba mu ko jëlee laa ne amu ci benn sens. seetu mag kii mënoon na juum nag mu daan mais amu ci benn sens. gis nga tey gis nga Moussa Ndoye tey bu ko joxoon presse nga gis laamu ju neex parce que presse donte njool na mais Moussa Ndoye xam na mu jëmu tuuti yaatu na mën na jàkkaarloog moom te bool yi. Modou Ibou Kane mi ngi ci suuf dugal ko ndaanaan la de. nga à chaque fois bool yi dafa erreur bu ñuy def bool yi gëj a am mbër bi mobilisé nii à part Tapha Tine mu ngi yor mbër mu ndaw bi mobilisé nii dafa carrière boo koy tegal da ngay dugg parcelle yëf ko mel ni Talfa boo duggee Pikine boo duggee Pikine jëloon Jacob Baldé sax daan ko sax nekkaat dongage moo gën mais presque dafa am doole la parce que fi indi mbooloo indi état boo xam ne maanaam ñëpp gis nga bu tëbee barrière bu open press njool mu raar si njool dafa tëb barrière dafa taxaw te deful benn kii benn faux pas te Mor moo yàq làmbam pour signature ba parce que moo ne presse war bi ne damay jaar suuf carax moo waral presse bi mu ñëw dafa wàcc say tànkam teg garde normal tegal ko tab ne ko ñëwal da ngay xeex wala nga jébbalu. Moussa yow noo gisee affaire comme que yow analyser combat bi après na tontu gaay ñoom Fall. waaw bon maa ngi nuyu war gaay Moussa maa ngi nuyu. waaw bëgg naa la. mu lay fay bu baax. waaw Modou comme sànq li ma waxoon rek combat yi moom dëgg moom neexoon na quoi neexoon na trop. mais ñaari mbër yi tamit liggéey nañu Mor tamit liggéey na comme daaw même presse tamit liggéey na mais man dama gis ne Mor stratégie la waroon a bëree quoi def ay déplacement yu demee noonu pour jéem a jumloo sooy pour mën koo daan même bu ci amee 4 appui wala ay sets yooyu noonu sax mu jël quoi parce que bu dul dara yaakaar naa moo ko jiitu ci làmb en plus tamit moo ko ëpp ay combat su ma juwoo mi ci ay 14 combat te kii dafa nekk ci yoon xam nga yooyu yëpp te mënoon na ko calculer quoi te même bu ko prince daanee tey mën na am lu muy lu mu koy kii ci créer am kon donc moom dafa waroon def ay stratégie jëm a xool nan lay mën a génne ci combat comme bu la passé ni mu bëree woon ak moom ak Diop de même bu ci amee ay avertissement sax ama yow mais man dama gis ne moom
Mor dafa taxaw rek déglu Prince comme ni ma ko waxee woon sànq daf koo bàyyi xel de trop man loolu laa gis quoi daf koo calculé de trop te as maa ngi ko dégg sànq wax na ko mais ci biir bi muy signature naan ay suma andiyeere sama yaay bàyyi maa yu demee noonu xam nga làmb damee la quoi tey da ngay ñëw wax lii na parce que bëri ngeen mbër yoo xam ne dañuy ñëw wax lii wax ci jour la dëgër moom bu ñëwee signature da nga naan bu jàppee mbërum da koy rey te en plus bu ñëwee arbitre soufflé tey leneen lay bëri kon yaakaar naa taxaw boobu mu taxaw moom erreur la quoi parce que combat bii ne tey nga jàkkaaroo Prince xam ne koo xam ne ëppoo ko doole daxoo ko bëre mu sud la tey bu la jàppee tamit xam nga mooy loolu yow doo ci mënoo ci am benn sens te en plus waroo woon a nangu te mu njëkk laa jàpp xam nga yooyu yëpp tamit ay erreur la ndax xam naa côté moom ak ay staff am ak gars yi nekk ci ginnaaw dañuy gën a liggéey ci côté boobu Prince tamit xam nga làmb tamit mi ngi ci kanamam xam nga macha allah quoi ak ni Davidé nii man na mbër man boo ko dee gis xam nga Tyson la may jox comme ni ko as waxee xam nga ci côté bépp bu respecté ay entraînement am ak xam nga ak làmbam quoi gën koo bàyyi xel mën na see lekk loo xam ne ay morom yu bari la en plus tamit day mobiliser quoi man daal combat bi nii la parce que bi ma gisee tamit ñu taxawee laa ne lii moom bu Prince liggéeyee dëgg bu jàppee Mor moom da koy daal en plus noonu la demee quoi parce que da koo parce que làmb ji ay cër tamit daf see feeñ ay cër voilà ay cër daf see feeñ te Prince day bëree tànk day bañ soo nekkoon Prince kan ngay jël léegi ni Prince instant bii nii waaw Prince instant bii mën na xaar ko tuñ la de kii ay ñoom ama neex ay ama neex wala Talfa wala Diop de Lis Ndiago Diop de Lis Ndiago tamit ku daan foofu tamit combat la de. Moussa Ndoye combat bu amul combat Moussa Ndoye combat Moussa Ndoye amul combat Diop de Lis Ndiago ku daan foofu combat la parce que instant bii kenn mënatu koo bañ. Prince kenn mënatu ko bañ Prince time moo ko mënatul moo maa muy bëre combat ñi ko fi bañ bu bëree benn combat ba daan dootul gestu instant moom la yoon lamb ji Prince Moussa Ndoye moo yónnu lamb ji si mais attends sànq dama dégg Moussa mu ne Mor waru woon a jël Prince xam nga tey Mor Kang tey boo xoolee moom ba muy jël Diop de sax bëgg ko woon a jël xaalis moo tax mu jël ko tey lamb tey xam nga da ngay tool benn instant boo xam ne tamit boo bëréwul tamit xam nga gars yi say morom dañuy bëri di def waaye boo xoolee booy yi dañuy bëri ay 2 combats 3 combats ci benn saison moom daaw boo xoolee benn combat la bëri suma juum ren tamit mi ngi nii xam nga tey lamb tamit boo nekkee sa ay morom tamit foog ngay bëri tamit di gagné même bu la leeree ne tamit adversaire bi ngay jël tamit mooy loolu mais nga jëm ci am xaalis quoi prochain adversaire tamit booy jëlaat tamit da ngay xam ki ngay jël koo tollool wala koo xam ne bu la leeree ne kii boo ko jàppee daan ko tamit xam nga fekk yow kase bee nee nga jël am na lu bari loo xam ne dina bunt yu bari loo fa taw tey boo jëlul Prince tamit xam nga da ngay toogaat tamit déwén di xaar yooyu yëpp pertement la pour man say morom boo nekkee da nga war di bëre xam nga di gagné dara quoi voilà quoi man loolu laa amoon lu ma si doon wax Modou. waaw baax na ñu commencé wax si yeneen combat yi avant ñu dem bon mën nañoo wax si Eumeu Sène Ada Fass comme que ñoom cette phase fii Londres Angleterre te ñun dañuy dem dañoo am passe accréditation officielle. ay dégg ñoo koy yëngal wala boog. Eumeu Sène Ada yow loo gis foofu yow Yalmin Eumeu Sène Ada Fass. man Ada Fass mi ma gis muy ne ci Ibro Naajo mu wax dëgg fa yàlla bu fekkee nii la nar a continuer daanul Eumeu Sène franchement pas. yaakaaruma moo am ci dara de. waaw xanaa combat bi kañ la exactement wala xamoo leen ko. combat bi avril. xanaa mu dëxëñu pourtant amoon na benn lancé commencé maa ngi doon gis mu commencé am benn lancé bu baax mais Ada Fass ok dañ ko naan sëriñ mi dañ ko naan maanaam moom foog mu def ay bruit foog mu def coow pour ay mbiram baax je ne sais pas mais man Ada Fass mi ma gis nii moom wax dëgg fa yàlla bu daanee Eumeu Sène dana ma jaaxal xanaa mu dem dëxëñu liggéey benn 2-3 mois mu ñëwaat ma gis mu change état de forme. Eumeu Sène moom bari na défaite waaye du tegale défaite moom Eumeu Sène. jamais. mais Ada Fass daan Eumeu Sène man personnellement du lu may bett. mën na ko daan de. mën na ko daan ba jéggi ko. saay la. man moom di. saay yaakaaruma ko de. yaakaaruma ko de. Moussa.
Eumeu Sène mag mu sérieux la si làmb. non loolu leneen la Eumeu Sène beneen affaire la boo xoolee si làmb. boo xoolee ni mu def boo xoolee ni mu def gis nga Eumeu Sène nga daan ko ok mu daan la moom force da lay gaañ ah gisoon ni mu def franc si. franc Moom làmbam moom day neex dafay indi jom indi entraînement bu doy man Eumeu Sène ba ma ko dalee suivre moom mooy sama mbër nag ba ma ko dalee suivre ba léegi benn làmb laa gis ne indiwu si état de forme mooy 3e combat am ak Lac de Guiers ah boobu laa sentir ne tey jii Eumeu Sène indiwul dara bu defoo loolu làmbam yi ci des yëpp amul booy wax ne Eumeu Sène tey jii dafa ñëw indiwul état te Ada Fass dafa maam da di mbër moom mais moom xamul ne moom mbër la moom maam fi mu toll si làmb nii dafa mel ne moom. Modou maa ngi nuyu ay supporters ñoo bëgg làmb mais moom day mel ne moom ku bëggul làmb quoi da koy def nii rek pour passe-temps mooy loolu. moom làmb moo ko bëgg mais moom moo bëggul làmb quoi. noonu la demee nag. Ada Fass boo xool ay moromam mooy jii de ay ñoom Mor Kankang yi ñooy ay moromam mais tey jii Ada Fass am na chance bu bëreeg roi des arènes am na chance bu bëreeg ñëw Eumeu Sène catégorie ay Lac de Guiers ci kaw te gars yi accès guñ foofu moo la wax na le kii nii moom bu fokkoon tuuti làmb rek lépp lu làmb di laaj mu jox ko rek làmb daf ko kay delloo ndax du koo xam ne bindam dafa ndaw quoi bu liggéey dafay am doole mën na bëree mais daa desee jox cër làmb quoi pour moi. ok bon yeneen combat yi bon Boy Niang ak sama mbër bi du am Boy Niang ak Reug Reug du am saa yi mooy loolu yow yaa yàq affaire yi yaa ñëw fee di bëgg yaa face à face bëri wax 2 jours après nga def certificat médical. sa mbër mi dafa parewul. question ñàkk a pare mbër mi ba làmb ji bi mu yàqoo moo yàgg soo mu ngi dégg. mbër mi dafa parewul. combat boobu moom la sa mbër bi parewul. bon ñun saa ñun yeneen ay projet lañ am waa dañoo am ay projet yaa ma gën a xam. mais bu leen ñu tardé da ngeen ñu waroon a bàyyi nag ñun libre. yow yaa ñu njëkk a tardé yow soo ñëw biñ ko njëkkee jàpp soo ñëwoon dañuy bëri waaye yow yaa daw. yow yaa daw après nga ñëw di aral kii booba mooy loolu ak kan bon mën nañu wax si kii tamit de. Modou Lo Sa Thiès waaye dafa kay daa bëggoon si wax si comme moom fans la yaa ma gën a xam Modou Lo Sa Thiès noo leen gisee combat boobu tamit ak face à face bi keroog noo leen ko jàngatee face à face bu neex macha allah. man ay minutes ma fi data de ñu ngi may woo rek te mooy loolu. yow moom mooy loolu. nañ wax si boobu kon ñu teg kon comme que mooy loolu niñ dem nañ ko temps bi bëri. ay daw na mooy loolu. Modou Lo Sa Thiès lamb la lamb ju jaadu la lamb ju war a neex la tamit ñu am yaakaar ne dina neex ndax booy xool Sa Thiès moom du xaar te moo doon ndaanaa ne lamb la moom kooku moom danga naan sax mooy lamb kon lamb jooju moom dañuy jàpp ne lamb ji neex la quoi ndaxte booy xool ñaari catégorie la mais soriante wuñ ay toxoo lañ ci lamb ñi ñoom Modou Lo ñoo dugg 2006 ñoom Sa Thiès dugg 2009 kon ay toxoo lañ ci laamu quoi. baax na yow nañ la bàyyi nga dem comme que yow mooy loolu dañ laa yeew nañ la bàyyi nga libéré quoi kontaan nañ rafet na macha allah jaajëf. Dame mi ngi lay nuyu noonu si suuf de fasu Modou Lo la rek. Dame Dame sama waay la. Modou Lo mi ngi si problème de Moussa yow noo jàngatee kii face à face bi keroog Modou Lo kii Modou Lo Sa Thiès. waaw Modou Lo Sa Thiès lamb la def parce que mel na ñaar génération yu bokkul la quoi ñaar génération yu bokkul la parce que Sa Thiès nag wax dëgg yàlla mérité na pour bëre roi des arènes nag ñu waxante dëgg parce que liggéeyee na ko aussi tamit xam nga ak combat yi mu bëre yëpp xam nga ku daan ay ñoom nees daan presque say morom yëpp voilà quoi comme moom mérité na wax dëgg yàlla mais man nag Modou Lo laay suba rek te moom laay ñaanal mu daan ko mais en tout cas lamb ju neex la lamb ju nag des na yaakaar naa su ma juum mois de mars la xuma avril
avril la avril moom tamit après avril. voilà ñu ngi lay waaw ziar après ñu ngi lay ziar sa mbër mi day daanu de sa mbër bi couronne bi da nga koy joxe de. ah bañ àgg sa moo di inshallah ziar dina naa leer la delloo ziar nanga foofu naka yitey ba yaa ngi ci jàmm ñu ngi ziar as ma fekk ci bunt bi daam ñu ngi lay delloo ziar. ba yéen a ngi ci jàmm bu baax sama waajoo ci kaw ñu ngi jaamu bu baax alhamdulilah. sama mbokk fas Modou Lo boobu ci kaw ñu ngi koy bëggee Moussa waaw daloo bëgg Moussa waaye gars yi de nee nañ dañuy joxe couronne bi man moo ma ci jaaxal ñun pareeguñ pour joxe couronne bi dañuy bàyyi ak moom de ah inshallah rabbi yow xam nga ne Balla Gaye mooy coaché kii mooy coaché Balla mooy Gaye ko Sa Thiès yow xam mais Modou Lo yéen pit ngeen yow nang ngeen yéen leer ngeen ne yéen essay ngeen Balla Gaye coach na fi Lac de Guiers mënul ci ñun dara 2011 kenn di ko ci géew bi di ko ak Ama Baldé conseillé kay ak Ama Baldé yëpp ak Ama Baldé mënul ci ñun dara ah kon ñun Sa Thiès war ñoo jaaxal mais ñaari combat yooyu yombul si yow parce que Ama Baldé bi ngeen jàppante noonu 50-50 la woon Modou Lo la ko gën a gaaw rek et cetera. non 50 non Ama Baldé lamb daal 50 amu fa de non xam nga lan la après nag Ama dafa xaw a kii quoi Modou Lo da koo gën a gaaw mu wëlbati ko wër ko noonu. foofu la xam nga lan la lamb daal dafa xewoon Modou Lo loolu ngay lamb daal mun daal xam nga lan la lamb daal dañ laa koy xayma sama xaalis dama nga entraîné ma ñëw entraîné yaa comprendre bu arbitre soufflé moom ku mën sa morom yéey comme ni ko gars yi di waxee on verra man de moom pour l'instant moom man maa ngi Sa Thiès moo wax dëgg fa yàlla. ah baax na nga xam naa fan Sa Thiès nga rek combat yi fi daw làqu rek man dama xam man rëg-rëgay sama mbër man dama xam Sa Thiès waaye nag man moom combat yëpp yi passé yëpp moom laa joxoon favori waaw système moom laa joxoon favori ñaari loolu nga joxoon favori waaye tey moom Sa Thiès yaa ngi favori rëg mi nekk fii di fooye makan di daw laa bëgg rek rëg instant yi daa am ay projet quoi bàyyi leen ko projet bi xam non day daw rek day daw rek jàmbaar dañuy ñëwaat yow ceene rek instant yi mais leen laa la bëgg a xamal moo leen laa la bëgg a xamal de gis nga Modou Lo mi gis nga Modou Lo mi barke alxuraan karim mi booy bu ko ñëwewul doo ko daan waaw loolu dëgg la mais Sa Thiès am na motif pour ñeme ko ndax mag ñi man ci làmb ji Balla Gaye kese laa gis koo xam ne day napp Modou Lo maanaam da koy napp si biir géew non Balla Gaye problème bi xamal la moo tax Balla Gaye di sonal Modou Lo ñoom ñaar dañoo tolluwul taay ba pare Balla Gaye dafa ëpp doole Modou Lo ñaari yoon c'est may dégg mais Modou Lo képp kum tollal moo la man doole jamono jooju waaw jamono jooju laay wax jamono jooju tax may wax jamono jooju Modou Lo kere ko sàcc doole ba pare sut ko ca kaw bu ñëwee da koy tiim te Modou Lo du dellu ginnaaw dafa nekk mbër moo xam ne si du dellu ginnaaw mais bu fekkee ci cadre Modou Lo ak Sa Thiès Modou Lo moo ko dàqa xeex benn buñ xeexee Modou Lo dina ko daan ba fàtte ko sa waay doo ko comprendre bokkuñ sax. waaye teyal de Sa Thiès bi ma gis Sa Thiès dafa ànd ak confiance Sa Thiès Sa Thiès man li ma neex si moom mooy daa ñëw si face à face bi di doxal respect quoi di doxal respect. doxal respect boobu nag moo koy rey. day soob lu leer laa la wax. bàyyi ba jour ba rek day soob de lu leer laa la dama la wax lu leer gis nga Sa Thiès bu jaayul bànn Modou Lo bu ko jaayul Modou Lo du ko daan de bu jaayul bànn Modou Lo du daan. ama Modou Lo bëggul fale déjà Modou Lo may chance xale yi rek loolu lu rafet li tax mook Siteu Modou Lo affaire bi metti parce que Siteu déjà da ko dóor Modou Lo mënul fay yaa ngi dégg ba noppi Siteu da koy jaay affaire de boy town quoi yaa ngi dégg Modou Lo dafa bëggul ku ko merloo yaa ngi dégg moo tax Sa Thiès Modou baax la nekk di dëkk Modou bés kanam man maa waaj maa ñëwaat après bés kanam waaw baax na ñun kay baax pare nañ mooy loolu rafet na waaw mais daal Modou li ma la bëgg a xamal moom gis nga Siteu lim am ci Modou Lo mbër du ko gaaw a amaat ci Modou Lo
parce que benn merloo na ko Modou Lo jàpp loolu ne xaaral kii tay ma ray ko gis nga Sa Thiès nag bu ñëwee ci làmb ji nag di ko jéem a respecté wala dara yàlla xam ne lu daan Modou Lo man maa la ko wax. loolu moo ko daloon ci contre Eumeu Sène. moom ni mu def noonu propose bu ko def parce que Siteu ma noppi Siteu daa daw de daw na combat bi yëpp. ndax daw làmb ji kay. daw làmb ji te Sa Thiès du def loolu xalaatu ko sax. bu dawul woon dee nga Siteu bu dawul woon day dee. barke Seydina Mohamed. Sa Thiès moom laa mën a wax Sa Thiès moom dafa ñàkk a tey waaye su teyee si combat bi. naam lu bëri si combat bi. tey daal moom du tey gis nga Sa Thiès mënewul loolu gis nga contre moom Eumeu Sène biñ ne koo teyel mu ñëw taxaw. dafa woye di moom l'essentiel ci ñàkk a teyam googu ci la mën a amee dara ci la mën a jëlee defet lu ne mën na ko cee dal mais gis nga bu taxawee di xaar ak yooyu noonu du daan Modou Lo nekkul mbër mu ñuy xaaral de boo xaaralee ni ba mu am confiance jeex na doo ko daan de te ñàkkul kàttan tamit aussi. waaw dina leer su bis ba noo gisee Franc Tapha Tine nag foofu moom man damaa leer na. non kooku daan naa ko bu yàgg. bon Tapha Tine da koy daan loolu moom leer na ma ama Modou Lo. bul dugg ci yooyu jàmbaar. Sa Thiès laa def favori mais Modou Lo mën na daan Tapha kii Franc. Tapha Tine du daan Franc man maa la ko wax fii jàppal wala bu la neexee. jëlal sa big nga bind. non dañ koy daan man leer na ma dañ koy daan déggoo ma ne. voilà bu la neexee maa wax ak yow nii ban jour laa la ko wax ak ban heure laa la ko wax yëpp bindal teg. waaw yow dinaa la ko waxaat. te xoolal non Tapha Tine dafa achat nii dafa xiif lamb Tapha Tine waaye Tapha Tine promoteur yëpp ko fi romb di ko ñàkkal fayda Tapha Tine achat daa mer de lu leer laa la wax Tapha Tine. moo Franc dama koo xam de. Franc dama koo xam de barke Seydina woon Franc dama koo xam dama lay wax lu leer gis nga Franc bu dee wàcc ci fii. musul bëre ku mel ne Tapha Tine musul koo bëre. dëgg la waaye Franc ñi muy jàpp mbaka di leen tëral moo gën a gaaw Tapha Tine. moo ko ëpp doole sax Tapha Tine moo ëpp doole Franc musul bëre ku ko ëpp doole. yow xam nga li ngay wax yow Tapha Tine moo ëpp doole Franc jamono ji. moo ko ëpp doole loolu ngeen ñu bëgg dégg nag Tapha Tine moo ko ëpp doole. yow keroog gis nga Franc bi mu balee sa waay bi mu ko balee. ba mu balee. waaw ana vidéo yi lu tax génnul vidéo yi. waaw non vidéo keroog seen signature bi la wax. non vidéo yi Franc di wax nga xam da ko doon bugal. vidéo yi kii di wax yi Tapha Tine naan da doon bugal Franc supprimer vidéo yi. Tapha Tine bugalul Franc de. Tapha Tine bugalul Franc. gis nga loolu noonu day wax rek gis nga leen laa lay xamal xoolal affaire moom yàggatul mais man maa la ko wax fii nii bindal nga téye affaire yi yàggatul. billaay walaay talaay combat boobu noonu di nga ci am mbetteel bu baax a baax a baax. baax na. Franc bëriwul pour ay Tapha Tine mi di ko daan Franc daa am lu tax mu jóg. baax na yooyu yëpp dina leer. bindal téye maa la ko wax fii bu ko sa waay jàppee da ngay daan jël bu gaaw. décembre 20h25. bindal incha allah. su daanee nag su ma lay woo na nga jël. amul benn problème. na nga jël. yow ñoo far nekkal ci jàmm. ok rafet na kontaan nañ. ok jaajëf merci beaucoup. nice. jaajëf frère. waaw su ko defee xam naa ñu yemale ko foofu rek incha allah xam naa ñu jox leen rendez-vous prochaine fois ñu daal di ñëw wax ci championnat yi football bi waa wala wax ci ligue des champions yi semaine prochaine. voilà su ko defee ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi ñëpp ñu suivre ngeen dem like abonné commentaire xam nga follow TikTok Instagram YouTube ñi ngi fépp waaw mu ngi kontaan nañ jaajëfate Ay, woman, woman.